mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. Alhamdulillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Ngabou Xam-Xam TV maa ngi leen di nuyuwaat di leen siyaara di leen ndokkeel ñëw ak yéen ci seen waxtaan wi nga xam ne ñoo leen ko digoon ci altine ji ngeen jaajëfal bu baax seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngabou di wax ne yéen ñi ñuy topp ci Ngabou Xam-Xam TV ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen di abonné tey like vidéo yi te di ko partagé ndax loolu bokk na ci di gën a doole liggéey bi rawatina nag ngeen koy like kon mbokk yi di wax ne rek Ngabou Xam-Xam TV lañ wax comme Ngabou Xam-Xam TV nag képp ku ci nekk dana taxit soo ko dee siifur di topp vidéo yi dana tax danga fi xamee loo xamutoon te it bu dee loo xamoon la it mu doon ak nafar ci yow mbokk yi tey nag ñu ñëw ak yéen ci waxtaan wu ama am solo woo xam ne dana ñeel mbooleem wàllu économie Afrique bu boobaa da ngeen xam ndax sunu réew mi ngi dox wala doxut ndax sunu réew fan la jóge woon ak fan la ñëw ak fan lañ bëgg mu yeggaat fa loolu nag doonut ay wax ay jëf la war a doon ndax moo koy matale loolu nag lu ko jiitu muy depuis 1960 bi ñu jotee indépendance ak léegi Sénégal économie am fan la tàmm fan la ban chiffre la jëloon ci tableau bi ak fan la tollu jamono bi ak fan lañ bëgg mu yeggaat fa loolu nag dañ ko experts yi nga xam ne ñoom dañ ko doon xayma ci wàllu économie muy ñaar fukki réew yi nga xam ne ñoom la seen économie gën a baax ci Afrique ban place la ci Sénégal jëloon ak jamono bi Sénégal ci ban place la ne ak Sénégal fii mu ne nii yan place la tàmbalee gañawaat wala gañawaatu benn place yooyu yëpp incha allah yow mi ñu topp déglu ko danañ ñëw ak yow gën laa faram-fàcceel nga gën a leerlu nga gën a xam ginnaaw loolu it di wax ne jëmmi Afrique mi ngi tënku woon ci juróom ci lañ koy xaaj di ko xaaj ba mu dem ci mën naa ne juróom fukki réew wala ñeent fukki réew ak juróom-ñeent wala ñeent fukki réew ak juróom-ñett waaye lu gën a wér daal moom xam naa ne 49 pays yi moom doon nañu taxaw am na ci nag benn réew boo xam ne ba tey ni ko Nations Unies war a reconnaître dese na ko reconnaître à 100% kon loolu it am na ci fii nga xam ne mooy Afrique mbokk yi di wax ne ba tey yow mi nga xam ne yaa ngi doog a dabit bu ko tàyyi abonnel ci chaîne bi te ngay like tey partager vidéo yi incha allah tey it lépp lu ngeen ciy commentaire rek ngeen di ko commentaire te di ko bind dana tax ñu ne ñu xam seeni position ak seeni taxawaay di wax ne nag Ngabou Xam-Xam TV lañ wax kàddu yooyu lu may profité la di leen ko wax kër gi li am solo rek mooy ngir képp koo xam ne yaa ngi topp nga mën cee jàngate loo xam ne mënoo ko woon a xam fu dul fii kon loolu ngeen sóoraale ko baax te bàyyi ko xel incha allahu rabbi taala ci géopolitique mondiale bi tey nag dañuy jël Afrique mbokk yi Sénégal Afrique mi ngi doonoon juróomi pays ñu di ko wax empire de Ghana ak fi nga xam ne mooy côté South Africa muy South Africa ak fi nga xam ne moom la ñuy wax empire de Éthiopie ak Somalie ak fi nga xam ne mooy Nigéria Afrique ci juróom yooyu la woon Sénégal nag ku ne xam ne mi ngi bokkoon ci empire de Ghana waaw boo xoolee côté Ghana bi yaa ngi ci am Nigéria ak mbooleem ñi nekkoon ci ronam muy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax Hausa yi nekkoon ci ronam déggal ñoom ñoo ci tegu laa bëgg a wax ñan ñoo toppaat ci ñoom mooy ñi nga xam ne mooy Éthiopie jëlaale woon mbooleem pays arab yi waaye ñan ñoo ci topp muy ñi nga xam ne mooy Somalie waaye nag South Africa doog a ñëw Afrique noonu la séddoo woon noonu nga xam ne la Afrique séddoo woon ci juróom yooyu ci lañ topp nag bi nga xamee ne colonial bi dikk na topp nag ñu ne léegi dañoo war a séddale Afrique kon nan lañ koy defee mooy dañ koy xaaj ay xaaj ci lañ génne xaaj yu bëri dindi Madagascar ci fi nga xam ne fi la bokkoon mooy fi nga xam ne fi la Madagascar bokkoon foofu mooy fan mooy fii nga xam ne mooy ci Sud Africa ñu dindi ko ci moom Madagascar waaye yemuñu ca réew yu bari ñu tàmbali rek di leen dagg muy Zambie Mozambique comme réew yooyu yëpp ci lañ leen dagg Éthiopie ñu ñëw xaaj ko ay xaaj ku ne xam na ne biñ leen xaajee nag colonisation bi ñëw mboolem réew yu yëpp coloniser nañ leen woon sauf Éthiopie Afrique mel ni Éthiopie rek lañ ci coloniser wutoon Éthiopie mooy réew mi nga xam ne mas na nekk réew mi ëpp doole ci àdduna bi
mas na doon réew mi nga xam ne jiite na àdduna moom Éthiopie moo tax biñ ñëwee ci wàllu colonial mu bañ na kenn du ko coloniser ci lañ leen embargo woon daanaka dara duggut dara génnut bàyyi leen kenn jaay leen tuuti ak ñoom lenn wan leen gannaaw waaye ci seenu dëgër ci seenu taxaw dem nañ ba seen économie baaxaat ñoom Éthiopie bokk nañ ci économie ñi gën a baax économie ci Afrique fii mu ne nii waaw nga gis fi nga xam ne mooy empire di Ghana bokk na ci empire bi nga xam ne moo ëppoon alal ci àdduna bi ba sax ki nga xam ne moo ëpp alal ci àdduna bi ci foofu la bokkoon waaw muy buur bi ñuy wax Mansa Souleymane tam nekk Maliya tam dëkk Mali kon loolu dafa doon lu mat a bàyyi xel kon nga gis ne Afrique mosuñu tardé waaye buñ demee ba ci jamonoy pharaon yi teewul Égypte bokkoon ci fi nga xam ne ñooy Éthiopie Égypte boobu it mosoon naa yilif àdduna bi yëpp kon nga gis ne Afrique ñoom yàgg nañ di yilif àdduna bi te yilif gi ñu yilif àdduna bi ay siècle ñoom lu toll ne li ñu yilif àdduna bi sax neewaana nga gis keneen ku ko yilife àdduna bi lu toll noonu ba ci Perse yi niñ ñëwee ba yooyu yëpp kon ñu dellusiwaat ci Afrique dañuy dellusiwaat rek ci Afrique bañ a génn nga xam ne teewut li fi nekkoon mi ngi fi ne bi nga xamee ne nag séddale nañ Afrique def leen ay pàcc di xaaj année 1960 yi nag ñu dem ba réew yi dem ci 48 pays bi nga xamee ne réew yi nag dem nañ ba yegg ci 48 pays année 1960 yi nag ci lañ tàmbali di am indépendance nga xam ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne it réew yi am indépendance ci année 60 yi lañ biñ demee ci wàllu économie nag Afrique ci réew yi nga xam ne yëpp ñu ngi fi bi ñu doog a tàmbali ci jamono yi ki nga xam ne mooy président Senghor jamono boobu moo fi newoon ak ñi mu doon xëccoon ñëpp ba yàlla suñu borom dogal moom mu gañee nekk ci réew mi di doxal ci année 60 boobu nag économie Afrique mi ngi doon dox waaye Sénégal bi nga xamee ne jot na indépendance am ñu daal di ñëw ci ñaar fukki réew yi nga xam ne ñoom la seen économie gën a baax ci Afrique comme que jóge nañ ci wax leen juróomi xaaj yi nga xam ne moom la Afrique doonoon te juróomi xaaj yooyu ñu dem di ko xaaj ba mën naa la da nga naan benn xaaj bu ci ne xaaj nañ ko fukk comme niñ def Union soviétique noonu lañ def Afrique ndax loolu mooy tax du ñu am doole mais buñ boolee rek dañuy am doole te bañuy boole dañoo am doole bokk ci ñi yilif àdduna bi waaye bi nga xamee ne xaajale nañ leen ci loolu mooy système politique bi colonial bi tegoon mooy nañ fexe rek ba xaajale leen suñ leen xaajalee ci la ñu gën a néew doole luñ bëgg ci ñoom ñu mën ko kon booloo bu ñu wax naan union fait la force bu dee Sénégal ñoom seen bàkk mooy un peuple une vie une foi ñuy wax na ci wàllu valeur ñu naan respect humilité honnêteté persévérance maîtrise de soi n'est-ce pas su ma juumut yaakaar naa noonu la ko njàngkat français yi waxee ñu ne waaye jàngkati alxuraan la jàkk arab ak alxuraan ak nu ma koy waxee ak wolof kon loolu nga xam ne lu mat a bàyyi xel la ci jamono bii nga xam ne fi la ñu nekk jamono di dox ba yegsi ci fii nga xam ne fi lañ yegsi nekk ci di ci dund loolu nag muy lu mat a bàyyi xel ci jamono bii nga xam ne fii la ñu toll di ci dund Afrique ñu xaaj ko ngir néewal ko doole waaye économie Afrique dafa doonoon économie bu mag a mag boo xam ne Afrique lépp lu ñu bëgg am na fi bu dee réew yi nga xam ne ñu ëppoon ay gëléem ci Afrique la woon ci àdduna bi Afrique la muy côté Somalie boo xoolee ci année 60 yi ba léegi Somalie bokkoon na ci réew yi nga xam ne ñoo ëppoon ay gëléem nga xam ne boo demee ci wàllu gerte Afrique ñoo ko fi indi woon ndax Afrique jamono boobu ñun dugub lañ daan bay léegi Afrique seen économie baax lool ci lu jëm ci wàllu tendrement wàllu bétail ak li nga xam ne mooy wàllu niñ doon dundee daal ci wàllu mbay doonoon ñu mën a gudd fan ci la nga xam ne ñoom loolu lañ daan dunde ba niñ amee indépendance sax teewut Afrique ñu mënoon a gudd fan lañ ba boo demee ci histoire yi nga xam ne ñi gën a gudd fan ci àdduna bi da nga ci gis Afrique bari na ci lool ak côté Sine bi waaw côté Chinois yi bari nañ ci lool ak africain yi rawatina nag côté Nigéria bi nga xam ne ñoom ba tey façon dund yi daan dund ba tey ñoom ñu ngi continuer di ko réserver di ko dunde ba tey ñoom it ñu gudd fan la ñu doon
waaye loolu lépp rek ab laytaay la loo xam ne ngir ñu bàyyi xel fi ma jëm nga gis ne Afrique xaaj gi nga xam ne tàmbali nañ di ko xaaj Afrique nga xam ne Union soviétique dafa rëyoon ñu di ko xaaj ci lañ génnee boo xoolee Yougoslavie réew yooyu yëpp ci lañ leen génne ci ñi nga xam ne mooy Ukraine Pologne réew yu bëri ñu dagg leen génne leen ci Union soviétique ngir néewal ko doole mais teewul ba tey mi ngi am doole noonu lañ def côté Inde bi ba nañ indee Inde Pakistan comme réew yooyu da nga pour nga comprendre rek yow mi kii ci lañ indee comme réew yooyu nga xam ne yëpp benn lañu woon mooy Afghanistan Turkménistan Pakistan yooyu yëpp benn ay yenn réew lañu woon doon wenn xeet Inde sax ci la woon ñu dem ba partagé leen noonu ngir mën leen a néewal doole loolu nag moo daal Afrique nag ci lañ ñëw séddale ko doonoon juróomi xaaj bu ci ne mën naa ne ñu amoon yéene ne ñoom xaaj bu ne nañ ko multiplier wala xaaj bu ne nañ ko xaaj ba muy benn xaaj bu ci ne nañ ko def darbu ko ba muy 9 fois waaw xaaj bu ci ne daal nañ ko def 9 nga xam ne kon 5 jóge ci dem ba doon 50 pays kon loolu ñoom moo doonoon seen yéene bi nga xam ne nag dëdd nañ ñi nga xam ne mooy seeni frontière ci lañ teg li nga xam ne nag teg nañ ko ci 1960 nag jamono boobu ana kon 1960 fan la Sénégal jógee kon mbokk yi ngeen topp ñu ci beneen vidéo bi di ñëw ñu wax leen Sénégal 1960 fan la tolloon ban numéro la yéege bi fi Senghor di ne ak bi muy wàcc fan la wàcce Senghor bi ñu fi bàyyi Abdou Diouf fan la tàmbalee Abdou Diouf fan la wàcce Abdoulaye Wade jël Abdoulaye Wade bi ñu fi jógee fan la tàmbalee fan la wàcce jox Macky Sall bi ñu fi jógee fan la wàcce jox Diomaye président Diomaye Faye mi fi nekk kon ku bëgg a xam loolu incha allah ngeen topp ñu ci beneen vidéo bi ci sunu kanam incha allah jërë ngeen jëf di wax rek mbokk yi bu leen ko tàyyi na ngeen abonné ci sunu chaîne tey like vidéo yi tey partagé tey ngeen di jàllale commentaire yi ndax ñu mën di xam seeni taxawaay incha allah jërë ngeen jëf seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayit Ngaabu jërë ngeen jëf.